dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Maître Babacar Gueye di ab ancien ministre ci régime kii di président Macky Sall ginnaaw bañ ko invité ci benn télévision de la place daal dinay wone arrogance maanaam rëy gi nga xam ne moom la fi état bu Sénégal ak ña ci bokk dëkkee ci réew mi di Sénégal ci lu ñàkk a wekk sénégalais yi ñàkk leen a respecté waaye tamit ñàkk leen a nawloo. Civil et commercial. Je vous en prie. Code des obligations civiles et commerciales. C'est quel article, s'il vous plaît? C'est le 800 et quelques. Tu peux regarder ça après quand tu veux. Je l'ai lu. Je ne retiens plus le numéro de l'article, mais c'est 800 et quelques. Ah, on est dans un débat, monsieur le ministre. Bon, franchement. Les preuves doivent être scientifiques aussi. S'il te plaît. Non, on parle man, de... je ne suis pas là. Écoutez, non, on parle de choses... Non, attends. D'abord, dama lay xool Touré. Non, Diap. Non, laisse-moi te dire quelque chose. On parle de choses très sérieuses. On parle de candidature. Manet, s'il te plaît, c'est pas toi qui m'apprends ce qui est sérieux. Ou bien vous vous taisez, ou bien je quitte votre plateau. Désolé, mais c'est pas des preuves scientifiques. J'ai dit, ou bien vous vous taisez, que je termine mon propos, ou bien vous me permettez de me débarrasser le plancher. Moi, je ne peux pas me permettre comme ça, mais je te dis, il n'y a même pas hésité. J'aurais préféré que quand vous... Bon. Cherchez un autre client. On est vraiment désolé par rapport à ce qui vient de... kon ñoo ko gisandoo kii di Maître Babacar Gueye ginnaaw ba ko kii di Cheikh Ousmane Touré waxee mu andi ay preuves yu formelles ci lu muy avancé te mooy que ne képp ku bokk ci parti bu ñu dissoudre kookee mënatut a daal di nekk candidat ci réew mii di Sénégal kookee di Maître Babacar Gueye dana ko boo demee ci code des obligations civiles et commerciales di nga fa fekk article buy firndeel que ne képp ku bokk ci parti bu ñu dissoudre kookee dootul mënati nekk candidat ci réew mii di Sénégal ci li ni mel kii di Cheikh Ousmane Touré daal di koy wax pour mu wax ko article boobee ngir mu daal di koy mën a lire waaye ci li ni mel lu ko kii di Maître Babacar Gueye tontu moom mooy que ne maîtriser wul bu baax article boobee waaye tamit xamatut numéro exact bu article boobee ci li ni mel nag kii di Cheikh Omar Touré ne ko loolee du ab preuve bu scientifique ndax li muy avancé mënut a andi preuve yi ginnaaw loolee la kii di Maître Babacar Gueye daal di jógee daal di buude plateau bi jëfinu Maître Babacar Gueye boobee nag lu muy tekki rek moom mooy ñàkk a wekk bi nga xam ne ministres yi DG yi ak président de la république ci wàllu boppam ñàkk nañ koo wekk sénégalais yi lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ñooñee ab titre rek la ñuy ndamoo ci réew mi di Sénégal képp koo ci waxal du la wax lu ma réalisé ci réew mi di Sénégal waaye day ndamoo ndombal tànk bu mu takkoon ci réew mi di Sénégal danaan la man ministre laa woon ministre laa président laa woon président laa DG laa woon wala ab DG laa waaye ñooñee boo demee saytu luñ jëfal réew mi di Sénégal ñu bëri ci ñoom luy dagaan mooy nga daal di leen di tëral daal di leen di rendi wax joojee ñu wax ay firndeel lañ ci am ndax boo demee ci kii di Mame Mbaye Niang di ab sàcc buy porter plainte kookee nga xam ne dañ ko jébbal lu tollook ay milliards yu du jeex ci réew mi di Sénégal pour mu réaliser projet pour 300 000 jeunes kookee boo demee tey jii ci Prodac mënuñ laa joxoñ benn projet bi nga xam ne kii di Mame Mbaye Niang daal dina koy réaliser réew mii di Sénégal te kookee mooy taxaw fii di ab sàcc bu ñëpp identifié muy daal di porter plainte jëmale ko ci ñi nga xam ne dañoo taxaw ne dañoo set képp ku daal di saytu lu ñu yore woon doo ci gis dara luñ luubal ginnaaw kookee mën nañoo joxe exemple kii di Mansour Faye mi nga xam ne ginnaaw bañ ko jébbalee lu tollook 1000 milliards ci fonds Covid 19 bi daa jël xaalis bi daal di koy sàcc moom ak Diop Sy te si li ni mel ginnaaw bañ ko ci posé question pour mu leeral sénégalais ci lu ko OFNAC daal di indexé ci benn rapport kookee di Mansour Faye dane journaliste bi bu ko waxaatee loolee mu daal di koy porter plainte ba noppi daal di fësal que ne OFNAC waa Pastef la ñuy liggéeyal ndax couleur yi nekk biir OFNAC dafa nuroog couleuru parti bii di Pastef te en réalité OFNAC ñoo ngi ko sos en 2012 te parti bii di Pastef ñoo ngi ko sos en 2014 donc loolee lu muy tekk rek moom mooy que ne kii di Mansour Faye kàddu yooyee mu doon yëkkati dara ci warul ginnaaw li ni mel tamit mën nañoo joxe exemple kii di président Macky Sall mi nga xam ne ginnaaw ba mu yéegee ci bopp réew mi en 2012 ba muy def déclaration patrimoine am daa wax que ne daa yore lu tollook 8 milliards li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee daal dinay luubal alalu Sénégalais yi ba daal di kontaan
ndax bu ñu waxee dëgg rek en réalité ci réew mi di Sénégal ab fonctionnaire mënut a yore 1 milliard ci réew mi di Sénégal bu mu gagné honnêtement. donc ku taxaw daal di def déclaration patrimoine que ne daa yore lu tolloog 8 milliards kookee lu leer ba am mooy que ne luubal na xaalisu sénégalais yi. donc ñooñee ci seen wàllu bopp titre buñ porté lañ respecté wul ba noppi daal di bëgg nit ñi daal di leen di jox respect buñ mérité wul li ni mel moom moo tax ñu arrogant maanaam ñu rëy nawloowuñ weguñu sénégalais yi te en réalité duñ lenn lu ay valeur légale maanaam ay sàcc yuñ mënta tëj. ñooñee nag sénégalais bu digne bi bu leen gisee day xam que ne ñoom ak sàcc yiñ tëj ci rëbës ñoom ñoo yem kiif-kiif différence bi du lenn lu dul moom mooy que ne ñooñee kenn mënu leen a jàpp daal di leen di tëj ci kaso bi. lii lañ leen andi loon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.